sëñ Mohamed. Depuis maintenant quelques mois nag il y a une cabale organisée. par des individus yoo xam ne. peut-être xaw ma si ñëpp am na ñu ma ci xam nag. yoo xam ne ils essayent de me faire porter un manteau bi yoo xam ne qui n'est pas moi. mais alhamdulilah man. mais justement ñu bëri ñuy wax sax naa ne. loolu yëngu Cheikh Oumar Diagne opposant la ci biir majorité bi. Cheikh Oumar Diagne am na sax ku ni gëmuloo Ousmane Sonko. et tout ça c'est des mots yoo xamante ni ñu ngi koy jël di ko wax. si Cheikh Oumar Diagne c'est extraordinaire ce qui se passe dans ce pays. gis nga sëñ Mohamed man dama nekk benn façon doomu aadama bi nga xam ne peut-être dama bëriwul ñu mel ni man ci réew mi wala boog bëriwuma ñu mel ni man dans l'espace public ndax ñu mel ni man bëri nañ trop ci réew mi man sëñ Mohamed man dama ànd ak un projet boobu ma xool ko jàng ko kaso. jàng ko liir ko xool ko mu doy ma parce que lu si bëri ci ay combats yu nekk foofu c'était mes combats bien avant régime bi di ñëw ma adhéré si à 100% ba pare xam ki nga xam ne mooy porteur projet boobu muy le président de la République ma naw ko xool gis ay jikko ci moom yoo xam ne daf ma doy ma adhéré à ce projet ma adhéré ma ci ay personnes man ci projet laa adhéré te dama gëm ni ñaar yi dafa am solo projet boo ci àndee da nga war a suqat ak di góorgóorlu pour mu réussir. Pour réussir, il faut être à la veille, il faut veiller. Muy benn, il faut rappeler. saa yoo gisee ni ñu ngi bëgg a fàtte. Il faut corriger soo gisee ni ñu ngi bëgg a wàcc yoon bi. Donc lii c'est un devoir. Devoir boobu je me l'oblige. Muy benn. Mais ñaareel ba man dans le projet bu dee wax sa aqulaay taala mooy opposant man vraiment damay bëgg retaan ndax lii daf fi yàgg am. li yàgg am mooy dañoo am ay cogg ak ay dunguru ak ay tappalekat yoo xam ne dañoo gane si mbir mi. pour ñoom te lii mooy les pratiques yi fi amoon avec les régimes anciens pour ñoom soo bokkee ci dara da ngay taxaw di lay lu dul dëgg sax da ngay taxaw tàcc ne macha allah man fonctionné ma noonu man l'islam bi ma gëm topp ko gëm ko di ko dund su ma gisee yàgg naa fi génn dafa ay sorties yoo xam ne di casse sur des pratiques yu am ci diine bi dafa tax ma génn si diine bi est-ce que ñoo wax ne saa yi nekk jullit léegi yahut la wala léegi génn la wala léegi athée la islam laa bokk ba tey mais damay ñaawlu saa yi ma gisee li nga xam ne gëm naa ne ce n'est pas en phase ak islam bi xam ne bu ñu bëgg. di nga bu ma nekkoon opposant du ma nekk di wax ci projet bi du ma wax ci président du ma wax lu rafet lu ma gis ci régime bi man régime bi dama ko topp pas par ay nit pas par ay tappale dama ko topp par conviction man je suis un allié de principe du ma allié de circonstance du ma allié alimentaire. c'est que man lii dama koy bëgg toujours fàttali tappalekat yi wax nañ ko bàyyi xel léegi dégg na ku taxaw ne la waa saa waay gëmul Ousmane Sonko. man yàlla gëmloo mu Ousmane Sonko yàlla ma gëmloo man yàlla gëm gëwuma Ousmane Sonko yàlla gëm gëw ma Diomaye gëw ma beneen nit ma ne yàlla subhanahu wa taala laa gëm dama ànd nag ak président Ousmane Sonko ak Diomaye dama ànd ak ñoom ci projet bi ñu am ci defar ko Sénégal. est-ce que nekkul tamit parfois ce franc parler moom mooy indi jafe-jafe bu ni mel parce que Cheikh Oumar Diagne pour qui le connaît c'est pas quelqu'un qui mâche les mots quoi moom lu mu war a wax da koy wax et de façon franche est-ce que du tey sa posture boobu noonu ci seen biir ñoom que da nga waroon nekk benn oui est-ce que du loolu mooy nekk di déranger en réalité man ñuy xaar ma nekk benn oui ils n'ont qu'à déchanter man du ma benn oui kenn sëñ Mohamed man dëgg laa àndee ak régime bi réussite régime bi mooy sama suba mooy sama ngoon mooy sama guddi dama ciy dox di ci wax ba di ci ñaan naa la wax benn confidence bi xam ne peut-être loolu ñu néew ko xam man depuis ba ñu tànnee le président Diomaye def ko candidat de la coalition boobu ba tey ëpp na at chaque jour dama ko beral ñaan spécial pour ndamam loolu koo bañ koo nekk opposant am doo ko defal te loolu dama ko sasoo sama diggante maag moom sama diggante maag borom bi donc man dama gëm projet bi mais man topp ma ay nit te du ma dunguru kenn maanaam man li gars yi nekk nii ci naxasaale tappale di lécher man je suis pas en lèche man yooyu néew ma ci. ou encore ce rapprochement ak Diomaye mooy poser problème parce que am na sax ñu naan non Cheikh Oumar Diagne benn bokkul Pastef mouvement am la yore léegi parti la muy rassemblement pour la vérité dafa bokk ak Diomaye prison léegi moom Diomaye la gën a gëm Ousmane Sonko faaliwu ko et tout ça est-ce que loolu mooy dëgg problème. ñun ñëpp ce sont les combattants de la 25e heure. man dafa am ñi nga xam ne ba ñu ñëwee ci projet bi yàggul ay tappalekat lañu ay yàqkat lañu fépp fu ñu mës a jaar yàq ñu fa doon def. ñoo ñëw andi seen ay pratiques ak méthodes yu ñu importé waale fi ñu jógee ñëw bëgg ko transposer dans le projet man effectivement je suis leader d'un parti politique parti bi ma nekk mu ngi tudd rassemblement pour la vérité ànd ci dëgg bokkuma Pastef mais j'ai défendu Pastef pendant des années
je me suis battu pour Pastef. J'ai soutenu le Pastef pendant que des gens ne croyaient pas en Pastef. J'ai beaucoup d'amis dans le Pastef que je respecte parce que ay nit yoo xam ne dama xam ni ñeenti conviction la. Comme dans tous les partis nag, il y a des défaillants, il y a des tapalekat, il y a des nagoro, il y a des sérieux. Pastef ne fait pas exception. Il y a ces gens vaillants, rigoureux, des hommes de valeur et de principe. Il y a des morveux, il y a des tapalekat tamit dans le mënul ñàkk fépp la am. Mais nag man je fais pas de l'entrisme. Mohamed man naxasaalew ma sama ànd ak Pastef ànd bu sell la. Man Pastef à l'heure actuelle bi ñuy wax yow ñun nous sommes membres de la coalition. Nous sommes battus pour que Pastef accède au pouvoir. Amul benn poste bu Pastef jox kenn ko bokk RV. Pourtant metti wuñu et kaasuñu ko et demandé wuñu muy benn. Ñaar ñun nous sommes un parti bi nga xam ne idéologie bu ñu am dafa uteeg idéologie Pastef. Ñun suñu parti Pastef xaj na si waaye ñun xaj ñu ci Pastef. Ñu dañoo gëm ni islam mooy solution boo defar àdduna. Pastef c'est pas le cas. Pastef du parti islamique. C'est un parti laïque. Donc ñun utuñu sax ay collaborateurs wala ay partisans dans Pastef dégg naa ay tapalekat naan non Cheikh Oumar Diagne day bëgg nax waa Pastef xam nga waxi dof yooyu dafa yàgg Sénégal ñun ce que nous visons du électorat au Pastef li ñuy viser dafa dépasser Pastef. di nga exemple ndaw la siy jox en 2024 élection présidentielle il y a eu la population en âge de voter. Sur les 18 500 000 yu ANSD wax même bu dee d'accord ma chiffre yi mais mooy chiffre yu ANSD wax nañu ko utiliser. L'ANSD dit qu'en 2024 nous étions 18 500 000 et quelques personnes. ñoo nekkoon Sénégal. ci biir chiffre boobu 12 millions. étaient majeurs c'est entre 18 et 100 ans. on avait 12 millions nit yoo xam ne mën nañu voter. 12 millions yooyu ñëpp voté wuñu. 7 300 000 ñoo inscrire ci élection bi. c'est-à-dire kon on a presque 5 millions yoo xam ne ils se sont pas inscrits. wala ñu dem gëstu lan moo tax. ci 7 300 000 yoo xam ne ils sont inscrits. ñi voté 4 500 000 la. c'est-à-dire qu'il y a 60% de gens qui ont voté. 40% des gens inscrits ont refusé de voter. li nga soo boolee lii yëpp lii c'est presque 8 millions de personnes yi nga xam ne moo ëpp ñi inscrire. Bien sûr ñi nga xam ne ils sont en âge de voter. Ils ont une carte. mais ñu si bëri élection Sénégal ñorul leen te intéressé la ñun on a fait l'étude. dem gëstu la moo tax ñenn ñu bëri élection ñoom ñëpp bañ na duñu voter. On a vu que beaucoup de ces gens-là ne se voient pas ci système politique sénégalais actuel. Ils ne se voient pas dans les institutions actuelles au Sénégal. am si ñoom ñu bëri ñu jàpp sax ne élection par conviction religieuse ñoom islam la. ñu gëm ni élection dafa aram. man j'ai parlé avec des gens yi taxaw ne ma non yonent bi moo ne woon kuy laaj leen ko jox donc ñun voté wuñ. donc ñun sa ñi ñuy waxal ak ñi ñuy viser ñi nga xam ne ñooy suñu ay membres ñun nekkuñu biir Pastef. loolu vraiment tappalekat pouvoiriste yu nekk ci biir Pastef bi di yuuxu di tëpp cëppi di dal nañ dalal seen xel on ne vise pas cela. Nous ne sommes pas dans l'hypocrisie. bu ñu demoon ba war a nekk opposant dañ koy assumer ndax yàlla ñu dimbali ragaluñu. man sincèrement man ginnaaw yàlla ragaluma leneen. bu xas ba ragal yàlla du ragal leneen chaque fois ma wax gars yi ne ragal yàlla ragal lenn kese la yàlla soo xasee ragal yàlla mënoo ragal leneen. donc ñun vraiment nous ne sommes pas opposants nous sommes des proposants. nous sommes nag libres dans notre pensée nag lépp li nga xam ne ci d'accord dañ koy tàccu di kontaan ñaan yàlla bu gën a bëri. waaye beaucoup de choses yoo xam ne d'accord si ñuy taxaw tamit lii d'accord ñu si. liberté bii nii on va la garder ba ñuy dee incha allah kenn mënuñu ko dindil. d'accord ku muy metti nag. na dem naafila ji. demal naafila ji sëñ bi. demal naafila ji sëñ bi. ñu ngi ziar mbokk moomu ne xam naa ni gars yi sonal nañ ko trop. mais pour parler maintenant de la situation économique du Sénégal on a constaté que ba tey le gouvernement quand même mu ngi multiplier li ñu wax